أعوذ بالله من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذ شهابك وسرورك من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من وراء جيم سن برمولي نسيار الله جيجرو كي جيجرو جواه الله تسامسون برم تبارك وتعالى di ndokel mbollem borom xam xam yi nek ci groupe yepp rek ci dars yi nga xamantene ngi fey ci groupe bi ci jamono bu nek ni siara sin babakar sin xarim mo fetti ndu siara nako sin bati mo samba ndongal dende siara nako bu baax sin babakar son do bay ak borom xam xam yi ñepp rek ciarna bayuma kenn rek mbolam ñi ñepp ci groupe bi di joxe darsu ma ngi leen di ciar bu baax di leen top te di leen tewlu ñaan sun borom bo leen dimbal ci batu sun di wax dafa na taw feex ñu jéggalu bu baax baax ci wuté gi darsu bu lay yalla anaka bo ba légui temps bu dina naka xewu ñu ko am ñu ngant way ñu ko jéggalu bu baax di won bu nekk sun xelañ ci sama xolam ci dañu bëgg sax bu ngant ñëwé ba joxé won dars bobu ñu dabatal ko joxé ko wayé jàmm ak xam yalla ak dogal wax ñi ngi sant sun borom tawar ko taxal di leen jéggalu wara ñëw ci darsu tay bi inshallah mu ko xamal na ñettal moy daxo sok buri aduna yi ndax bu ma jëlé ci lima gëna jige ci lo gatt ñu tele ci Touba xam ngeen ni leen ko garal ngir mo jaxaso buri aduna yi bari na lool umpul kenn ba ku nekk gis na xass da xalu li yarkan li abwaab salatin tawus dawa isa tukhni kullama ayni fa qultu hasbi ya rabbi wa aktafaitu bihi wa la turadi khayran hilmi wa ddini ولست أرجو ولا أحصى سوى مليكي لأنه جل يغنيني وينجيني إلى آخره نعمني جاخص بر أدنى بمن جرو نتي رواتنا كو خمنتني أم الخم خم توالو غوف سن بي دمنا بكو لا جور دي وو تي خيو خيو بوبو أمون تي خار سامبا ساد بي مي جيخه دومو نداي لا جور جوج إبراهيم كو دي جوب با سن بي غانتالي bam waxe ni astahi antarani malaikullahi tahmiluni aqdami ila malikin khairillahi aw kama khal ma ngi rus malaikay dama gis may xek sama djegu djum ci buru adna defna non lako wax netra bom bindon joxon ko kuñu wax seigne adama sall dekon te jolof niko yobuko ta la dor may biko la dor sonu le ci wogi netra ba man ke net li bind ci waxi محمد بن مسلمه ميوخون ني العالم على باب السلطان كالصبابه على الحسره واو ماي جيغل العالم على باب السلطان كالصبابه على الحسره ماي بروم خام خام سي بونت بور نغي مل وين سي كاوي ديم ونا واخ ليغي بي لول امي لا جور لتر بي اخسي سي موم مو بوم باخ كو خادي خادي خول بني واخ انا لله وانا اليه راجعون اك لا خيو balla jor nako lum wax munako mahamud ibn maslamat neena borom xam xam ci buntu bur mi mel wen ci kawi xayt waaw dana bindu mamour am tassel lu bari an farikhul umaray fayni sama dunya sunun ukhrawi lima la wax lepp dem ci rwanda di fekkof kon deug jaxaso buru aduna yoy sax da ci woyof ndax bo jange munayo sudo wala niki makhalikhu niran mi ngi lay wax niki tassel subhanahu sax jaxaso buru aduna lim la meuna jural rawatna bu fekke bur mu baxul la budé bur bu ragal yalla bu baax bagé ci dina bu ko xaju ñaara xat ben bi ñak nga ko waye bu féké bur bo xam dafa dëng mum déssuto dara ci dina bu ndélo ci réew fék ko li mëna wax waxala waxna annabi yonentami sallallahu yalla lul té da nga allah yalla hadi ci mo wasallam tam musal ko rabbu dunya sopu aduna rasu kulli khati'atin moy bop bëpp ñaawteef ñaawteef yépp bu ndajoon di jëm lay bop bo ëpp ci solo moy bëgg aduna waman arada ku bëgg moy ku nam annajata muccu moy ku bëgg rek ñal man séti ci moy
fala yo khalit bu ndaxasuk ahluha ñay def may la mo ñoy may bu fekke bëgg nga mut suñu yalla bu fekke ñakoy def nga jaxaso ñom waaw waxi la waxef na on yow waxiyof na ala musa jëm ci musa alayhi salatu wassalam lan lan ko wax lan lako yalla wahi wax ko la tu jalis bul togal ak ahlul ahwaay ñoon fay ñoon fokali fay yu riso bañuy sos fi xalbika ci sa xol ma lo xamantene lam yakun amu ci won moy lu ci nekul won musa yalla wahi nako nako musa bul togal ak ñi def jëf ci banex ndax kat bo togal ak ñom amana ñu sos ci sa xol lo xamantene neeku ci won bokku na ci ñu bëgg lu la am fo ndax yonante nga moso xam fo bo yagge tok ak ñom da lan dem bo bëgg lu jëf ju soufé ndax yonante nga waro jëf ju soufé dem waxal waxna sahlum ibn abdullah tusri neena man daahana ku noyalante mubtadihan ak jëf bidaa salabuhu rik allah yalla alayhi tamam wala tirbi allu alayhi wa ayyuhu salabuhu kon rik ko allah yalla ala wa tasunnani nexeti top sunna sahlum ibn abdullah tusri neena ci gay baax yu magi la kep ko xamantene yaangi noyalante def katu bidaa bay jeuflante ak mom def jo xamantene dafa jegg dayo yemo ci fi nga wara yam ñen suñu borom dina rek ci sa xol neexitu top sunna kon ngeen do lo warol suñu tuba ci xass daam gogu amna fu mi waxe banan walis hat bi anni la udahinu musrikan qalilan habiban lillati karama zanba wa fil ibris nekane ibris tir bañu xul ibris lele dali al imam yadali moko talif neena kama yeji bu nek mu waré ta jennu bu ahlul bidah tet ñoon bidaay moy watane ko ñu def bidaa wala way ak ñoon banex neena ni nga xamanté na la waré nga watane ko ñu def bidaa ak ñu def banex kasalaka nek noné yeji bu la waré ta jennu bu mukhalatatul umaray jaxaso buri watane ko jaxaso buri neena nga xamanté na la waré nga watané ko jëf bi ñi jëf bi la waré nga watané ko jaxaso buri aduna yi moy tajannubu mukhal umray tet jaxaso buri aduna yi wasalatin ak seeni bur ak seeni dak ah buri ak dak mene dang ko laaj lima fiha lima ngir la xamantani fiha nek na ci min isadi min fasadi dini ci akku dini ndax kat ni nu meuna yaq dini nit ki bo demé ci tire yi wala tudde nek so suba nga fekk la ci Touba wax dem ci buru aduna dana dindi ngeum yalla ci xolob dama adam de nga ata tajal waxal umray watane ko taxo buru aduna yi wasalati ak seeni dak salatin gu bur lay firi so waye ngoy abal firi jox ko baat bo lima fiha ngir la nek ci ñoom min fasal dini ci yaq dini wa ha ana yegal ne man wori du dana rotal moy dana andi huna fi min al ahadith ci ay ahadith wal asari ak ay netti ma lo xam yojibu day waral ma yo xam yojibu day waral al asari watandiko won no fora ak daw moy fagn minum ci buri en dana la andil fi ay hadith ak ay netti yu bayiko ci gay bax yo xamanteni bu ma lako nettile dana tax nga mana watandiko buri aduna far daw buri aduna bu do taxasul ñom sun tuma la wax lolu fa fi hadith nek ak hadith say kon khalsatna nek bo hadith sama ginnam moy sey kon khalsatna ñew moy sama ginnaw salatun ay bur yo xamantene al fitna fitna ala abwab moy nek seen buntu seen buntu kama barakil ibn nek yesu kay gelemi la yuton duna dox adan ken sayh dara illa akhaso lulu ñu japp ko min dini ci dini mis lolu tole lan ko dox wa illa akhaso lulu ñu jël min dini ci dini mis lo kam lan ko dox ci alal wala ci tur yonent bi na sama ginnaw da nga gis bur yo xamanteni seen buntu day fess del ak fitna nga am nit ñi nani goor ak seen buntu yi di bagam seen buntu yi am seen buntu yi day muju melni yesu koy gërem ngir barik tank ko fa nit ñi barik tank ngir sappu ci dara lu man di doon waye yonent bi na bur yoy duñ la jox dara ci alal wala ci dara ja ludul lan la jox jël nañ ko ci sa diine lu tollu non buñ la joxe alal nangoo nañ sa diine lu tonni lan la jox ci alal buñ la joxe ciir bo xamanteni yollo woko nangu na sa diine
ci kem cër bobu ñu jox na mu tollé nonu ak yenen ila akhiri waaw ñi ngi jéggul waaw mbokki seen mbokku seen modou téré bi mu baxu and ak yeen de silkul jawahir fi akhbar israa'il muy téré bo xamanteni cheikh amadou bamba moko way moko tarif bok téré bo xamanteni da ko teunk ci ñaari mbir may benn bi dafa aju ci dina jangal mbirum aduna benen di dina jangal ci mbirum alakhirah ci lanay war ñu amone ci ñaari darsu ñu wara ñew ak yeen ci darsu ñettel inshallah tambule ci faslun fi tanziri ala rabbid dunya limna jangal tay moy dila watandikulo ci nga sopp aduna fi tanziri ci watandikulo ala rabbid dunya ci sopp aduna ba tay tamit monon na nek min rabbid dunya ci sopp aduna ومن علامات محبتها بكون من دغامي تكتل نيت كي دا سوب ادنا حب الولايه موي سوب اقبال موي سوب اقبال فال جيتال لي مبير ميب مبير مون لا جيتال مو خمانتاني بانيه اك بكان غاكو يوري كون ادنا امنا سي تير مو خم دون لا مانتي فال غا جيتوكو bo xamanteni dang ko jité bop bëgg ak banex ak kula ca maw ak kula ca gëna yëkëti nga ca gis xamane kon bëgg aduna dugg sina mo xam dañ la fal nga jité réew mi wala nga jité lu mënti doon rek hatta ba ci julli sax ñu jitt la ngir ñu ñi xam diw naaga mo faraw wala bo jité ñu xam ya gëna rafet la alcorane yo yépp da ci dugg wala xaday ak atté ak na fa la ngay atté ndax atté xam ngeen ni mbokk yi du lu yombu rawatina ci jamono ji mu fa la ngay atté mbiri jammi muhammad ali sallallahu alayhi wasallam waxon na ni atté ka di ñett lan wax ni ñaari al sawara lañu jëm kenn ki mo jëm al janna ñaar ñi dem sawara may ki nga xamantene ñu ngi atté xamul lu muy atté mo xam wala mo ko xamantene li muy atté ni xamu ci dëgg xamu ci wofem nga xamni yow la ngay atté da ngay xol lu la neex rek nga atté ko wala na la sam xel jox kenen ki moy ki nga dafa atté xamna ni li bu dëgg bu nopi mu dem dox ke ne ko yaamum deug fek koku dañ ko wara xañ deug kenen ci moy ko xamantene namay atté kenen ci moy ko xamantene ki dem aljanna moy ko xamantene lamay atté xamna ni li la atté bi teddé bu fekke ki dañ ko toñ mo xamné ni ki lañu toñ ak lamu doon bokkum doon bokkum fekke ke lañu togn mo xamal ko ne koku lañu togn fena bo demé ci borom téré xam xam yi nekki tumfutu ahkam xam ni lolo ko taxal du ci walu atté lay jangalé ding ci fekk kan mo wara atté ak ni mel yépp inshallah nga xam ni bo xolé fofu mo nga fi taxal lu yag xam ni kon defé atte mo sota yombo da suñu borom xam ko may jitu ñu fanon leen muy atte mbiri jammi xam ngeen ni niki Omar ibn Abdul Aziz xam ngeen ku nek xam nako da tax borom tonfu en camp bi don na wax ci hadith bu mu junju legi defena
bamé wax banan hatta ura min mafadis salasha wa jannatul firdaws li wirasa waaw dafa non la wax xamni waxon ca li ba sax may wax na hatta akuna min mafradil qada'i as-salasa awwaluhum yahkum bi khayri hilmin moy ke ndeuk moy ki nga xamantene day atté ci luddul xam xam moy lamay atté xamuko wasanihim yahlamu way juru fil hukm ñaaral ba moy ki nga xamantene xamna way dafa jeng ci atté ba moy atté ko nuko neex wasalishum ya'lamu way yakum ala muqtadil ilmi ñettel ba moy ki nga xamantene da xam bo nopi di atté ci lamay atté tek ko ci xam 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 ngeen ni kon koko moy ci tabi aljanna ñu jéggulu ci waxenu tayel wi lool wa mukhalatatu al-umara ak jaxaso buri aduna yi bokku na ci li ëpp def nga xamantene da nan ci xamé ni nit ki dafa bëgg aduna moy bëgg buru aduna buru aduna lan la ci digal moy nga soré ko soré leppum ma sa la jëlé bokki ma len ci Allah bu jéggulu wa ci daru bu soxé bo Allah xamni am gantlu ko li rek wa fa ima sama yaram da amene da xawta neex lool wa sama yaram fan yépp da nak da xawta neex wa ma ngi len di jéggul bax bi ni xaar bari Allah mo tax da nak ku digni mako jangale ni sax xamni nak daru bu joxé ko jox bu mën ta ñak rek waye kon ñu da xé ko né ay ma ngi len ciar baax na borom xam xam am sutrey bu ñëwé gën ci def ak yaatal wa ñi ñaan suñu borom def ak def top jere ngeen def wa sa ba dem na jumhurun mbolo min salafi ci ñi jitt wasulaha il khalas ak way baax ku tabi ñu fi dess borom xam xam yi jitu moy salaf moy baax ay jitu wasula ay khalafi ak way baxi ko ta le moy ñu leen fi woto ci ginaaw bi ñoo ñepp wax na ni ma da ñoo ñepp illa anna hasil illa anna hasil ahadith nak yi da hadith mi hadith bi mu la tuddal kum ak yu deme non jariyatan aji dawla ala itlaqa ci joy sa'un yamun taw mo xam wonan ko mom waji wala bur bi ila wadid daw mo xam wonan ko mom borom xam xam bi ila ma ji dem ci dik amna wala dit borom xam xam yi den yi jitu ak ñi lay futu ñepp wala ñi ci upp dajé nan ni adif bi ko doon bo xam dañ ko wara teunk rek ci mbir dedet ci melni mbir dafa doon bo xamanteni tan ko wara juel ci lepp rek moy mo xam bu mo xam buru aduna wo borom xam xam bi ngir mu ñew ngir atel ko wala lu man di am de mo da mo xam ila ma ji jum ci lik am la wala dit mo xam da ko wo mom borom xam xam bi dan ko wo wala mo solo dalam rek dem fa aw xam nga kon bu ne dan ko wo kon day mel am nga walay waye bu fekke mo solo dalam dem fa kon xam nga amuto walay kon wasawon te yamona wasawon yamona daaw mo xam wona wasawon yamona daaw mo xam wona ko mom borom xam xam ba di maslanati dini dini yetin dim ci maslam dini am li xeriya wala lenen mo xam borom mo xam buru dala wo nga maslam dini ngir maslam dini lu jëm ci dini wala lenen lu jëm ci lenen lu dul dini yeng mo xam li jëm ci ada wala aduna yoy mo xam dang ko ci atel wala dang ko ci joxalat ndangam borom xam non len gis nen dal dafa don gil mo xam de wurnu ko teunk ci diw ko dang ko wo rek bien ni diw ko mën ta ñak ko dem dang ko mo xam de la wala di wa fi hadith nek nek hadith sekon dara xassat na nek fi akhar sawan ci mujju jamono wala ma ay borom xam xam lo xamantani yu raqbu na dañay xemem lu annas ni fi akhar ci alakhir wala xamantani tan ko xemem way sey don ñuy deddu lo nit ñi aduna wala sama ci duñ ko deddu woyen nonu ñuy téré an khisyan al umara ci dikkal buri wala yen ta duñu daytal jamono bu nek ñuy dikkal bur hadith bu ne dara ak ba ci mujju ci jamono jo xamantani ci mujju jamono ñu ay borom xam xam yo xamantani dañuy xemam lo nit ñi al akhirah ak yolup al akhirah ak tuyaba ji wa ñoom duñ ko xemi dina deddu aduna
ak borom ak jeexay way ñoom duñ ko dudd di téré nga fekk ci jéggu dim ci buru aduna way ñoom duñ doyal jamono bu nek danaka sax ci bor leen ci far ben wu fi nek na jadd ne la naka yalla yuñu bu dana sub al umra bur ya bur aduna isa khalatun dem jaxaso nañu al ulama borom xam xam nek na jadd ne suñu borom tabaraka taala dana sop buri bu fekke buri ñi ngi jaxaso borom xam xam bu fekke buri yu juk di jaxaso buri borom xam xam yalla bëgg na lo sop na lo dëng buru yo yalla sopp na leen buru jaxaso buru nit adune buru jaxaso borom xam xam mi yalla saraka ngir naka lolé moy jaxaso gogu ñom buru bu ngi ko defé yu raqbihum da leen xemem lo fil akhirati ta alakhir waaw bu ngi ko defé da leen xemem lo alakhir ta wala akhir way mu xutu dana sang moy dana mer al ulama borom xam xam way ko yalla dana mer al ulama al yalla dana mer al ulama ci borom xam xam isa khalatun dem taxaso nañu al umra bur yalla dana mere borom xam xam yi bu fekk no taxaso moy woyam ko dana mere al ulama borom xam xam yi isa khalatun dem taxaso nañu al umra bur yalla dana mere borom xam xam bu fekke borom xam dana taxaso buri aduna yi lena salaka ngir naka lolé borom xam xam bu taxaso buri yu raqibum dalen xemam lo fil akhirati ta alakhirah waaw dëgg la na sa rek ngir naka lolé yu raqibum dalen xemelo fi dunya ci aduna tay mom xamna ay xawma gayna tay nekkum ra way xamna ak ci warta nekkul ci man dara dama xawona dagadi lol fa ni wa man koy jéggul bax nak muni la na sa rek ngir naka lolé ñom borom xaw bu ñu jaxso bur yu raqibum dalen xemelo fi dunya ci aduna neena yalla sopna buri bu fekke dañu jaxso borom xaw xol ndax buri bende jaxso borom xam da len xamelo alakhir yalla merena borom xam xam bu fekk dañu jaxso buri aduna ndax lolou day tax ñu sopp aduna waxal wax ibn mas'ud abdullah ibn mas'ud radiyallahu ta'ala anhuma neena yadkhul dana tabi ar-rajul wajib yadkhul dana tabi ar-rajul wajib waye dana tabi ala sultan ci buru aduna wa ma huwa tam bil mum andana mum dinuhu dinim ni dana tabbi ci buru aduna yor dinem ju rafet waxtu wamay tabbi ci nga and ak dinem ndik may tabbi mi nga and ak dinem waye nak fa yakhruju mu genn wa ma ma ta do and ak mom sey on dara fa yakhruju mu genn wa ma ta am tam sey on dara waye waxtu wamay duggu and nak dinem waye bu dugge bay genn du andata dara ci dinem Allahu akbar waxal waxna al fudayl kun wa fudayl kun na nekkon na na ta'allamu di xamlu ittinaba sultani watandiko buri moy tete buri kama na ta'allam kem ni ñi xamlo suratan awsa min alquran ki alquran fo deeru ne daan tak sun dig dem ci beurep di jangi ni ñi watandiko buru aduna kem ni nga xamantene ni lay la xat sunu keur bay dem ci daara yi jangi alquran non la daan jangi ba xam ni ñi watandiko buru aduna ku na nekkon na ta'allam daan xamlu itna wa subhan watandiko buru jangu ko ay atat ngir fecci na xam ni watandiko buru aduna ak ni mucc ci mom kama na ta'allam kem ni ñi xamlo suratan awsal min alquran ci alquran kim ni dem ci dara ye tak ci ndig di jang alquran xam xam wa waxal waxna asuri sufyan suri ina isaraytum dem gis ngeen al kharij aji jang yalusu muy weru bi sultan ci buru aduna fo la mo ngeen xam annahu naka wa joju nun lesson afsa ci la sufyan suri neena bu ngeen gisee jëm jo xamanteni dafa jang ba ni ar mo xam alquran xam xam ngeen gër ko muy wëru ci buru aduna na ngeen xamni koku af sacc la ma ngay sacc ndax nit sa bu baye ci reum dem ci luñ ko wowul dem ci luñ ko yaatalo rek af sacc la waxal waxal inna fi jahannam naka nek na ci jahannam ci gën ab kasu ta sayyisu babdana muslu mom kasu bu minu ci jahannam wala inna fi jahannam naka nek na ci jahannam ab kasu ta sayyisu babdana muslu minu ci mom ta babdana muslu minu ci kasu ba jahannam jahannam dara musse ci kasu bobé kul yawm bepp bis sa pena maratam djurum ñal fuk yoon kasso bobu ahadahu farfarana allah yalla lil qurra'i ñal jankadi asairi ñadi way shiara lis salati ñal buri aduna sufyan sawri neena nek na ci jahannama ab kasso wala kenn ci borom xam xam wala netti ko dal wa andi wu turi waxal wax ne inna fi jahannam mais netti na nan dama xamul do xam do ko momale sufyan sawri la def
netti na ni jahannam amna kasso bu ci nek bo xamanteni jimmi jahannam day musul ci kasso bobu ah kasso bu tar ba jahannam lamay tang ma ngay musul yalla ngir mu musal ko ci kasso bobu allahu akbar bis bu nek dana musul ci kasso bobu juroom ñaar fuk yoon kasso bobu yalla préparal nako jang kat ya xamanteni ñoo jang ba xam li leen war li leen yalla digal ak li leen yalla teral ba nopp ñu ni ñuk jang ma dem di siara ji buri aduna waxna mom ki netti li lolu wa iyyaka dem xal waxna mom señ bi mo netti li wa iyyaka dink na la nga watandeku an tuqda yu defi la wor dem an tuqda yu defi wax la ka ñala tarudu da ngay dello mazlamatan ak toñ aw tadfa wala da ngay jeñ han mazlumin maskun toñ ne na nga watandiku ñu dila wor dila wax na la yow kat man nga dem ci buru aduna man nga dem ci buru aduna ndax yow kat da ngay delo ak toñangi rek moy da ngay delo toñangi wala da ngay deñ ak toñangi manam da ngay delo ak ki dam ko ton nga bëgg ko delo akam nga bëgg att ngir ñu delo ko akam waaw wala ki diw nangam da koy toñ rek ci buru aduna la nek kon legi da ngay dem defa ngar ko ba mu bañ ko ton att seen digal mom yoy yep neena ay lay la yoy warqat yi ñola koy waré rek neena bu def lool nga watandiku ñu na la yow war nga jax so buru aduna ndax da ngay delo toñangé toñangé ya buru ye toñ ni mu andal dang yow da nga war dem atté ci wax ci li ci yalla wax li ci yonent bi wax wala da ngay fegal musiba nga xamanteni ñing leen koy tek te buru ya ak ñooñu ñu yépp ay xalaat la yo xamanteni kon da limu bëgg fo moy amul menno benn xalaat bu nit ki mëna tek ba tax mu wara jaxaso groupe aduna ndax kat muy fayna fi naka li moy xalaat bi ku lako xalaatal bu ko def ndax fayna fi naka li xitaatu iblis war iblis li kat boko defé na xam iblis war na ndax li kat war la go xamanta iblis mokoy woré jang kat moy fayna fi naka li xitaatu iblis war iblis ittakhasa japp nako sulaman moy abras ras moy kerkeran moy ab yegu kay dal qur'an ñel jankal ndax li kat mbir la mo xamanteni iblis moko yewenal bu mu yewen ngir bekké wor jang kat yi rek waaw fina jina gal qitab iblis wor iblis ittakhasa japp nak sulama moy ab kerkeran dal qur'an ñel jankal yi ndax li kat iblis moko fen moy aw yoon wo xamanteni dako tar ba mu tar bekké wor jang kat ya xamanteni ñu jang ba xam mu bëgg leena jaarale fi rek ñu japp ni kër mbir la mu wara defi mom jankat bobu dem ci bori aduna ben muy den toñangi wara yi demino yi ko ne bu ko def